bisub dimanche la 14 août naqar ak tiis gana ci fondation Soppe Serigne Saliou Mbacké ginnaaw ba ñu liggéeyee seen liggéey bu rëy ba liggéey ba mat ñu war a dem Xelkom jébbal ko Serigne bi mu des ay waxtu yu néew ay minutes yu ndaw Serigne bi génn ñu war koo jébbal suñu àddiya ñu yàkkamti waxtu yu jot far tiis ak naqar dal ci suñu kaw ñaari bànqaas yu nekkoon ci fondation bi di liggéey bëgg Serigne Saliou wóolu ko doyloo ko tax ñu tàbbu ci liggéey bi ñu tàggañ ni ñu faatu nan maam Thierno Niang nekkoon ndaw lu bëggoon Serigne Saliou bëggoon Serigne Touba nekk murid sadix taxoon mu amoon xemmam te liggéeyal Serigne bi ba tax mu tàbbu ci fondation Soppe Serigne Saliou mu ànd ak moom liggéey bi mus sa yokkat mus sa xuntu mus ta tayel fu ñuy liggéeyal Serigne bi boo gëstoo gis ko fa mu jël àddiyam ak dooleem jébbal ko Serigne bi jaale ko ci fondation bi liggéey boobu mat ñu war a xëy jébbal ko Serigne bi waxtu wa di waaj a jot ñu wooñu ne ñu maam Thierno Niang dëddu na. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. xel yi wëndeelu bopp yi di metti xol yi di tuuru naqar fees dell suñu ay bët ngir ki ñu ñàkk daa foot si ñun ñu jaaxle ñu yaakaar ñu fa lay yem ndakate beneen jàmbaar moom itam topp na ko mu nekkoon jàmbaar bëggoon liggéey bi lool bëggoon sëriñ bi lool am diine am lislaam dawul wax ba sigg xol ni bari woon kersa lool nekkoon murid sadix bëggoon sëriñ Touba sopp sëriñ Saliou ba tax mu tàbbu ci liggéeyu fondation Soppe Serigne Saliou 2018 ba 2022 ñu àndandoo liggéey bi lee mus sa yokkat mus sa xuntu mus sa xultu mus sa tàyyeel ci liggéeyu Serigne bi parce que fam yéemoon na ma yaroom ga yéemoon na ma taaroom ga yéemoon na ma retaan gu neexoon ga lool kàllaama gu neex ga boroom loxo bu set ba loolu moo tax ziar bu jot fondation bi jël liggéeyu bindum kaamil bi jébbal ko ngir loxom bu set ba ngir xam-xamam bu rëy ba mu def ci yitte bind kaamil bi ba mu àgg mool ko jébbal ko sëriñ bi bég ci lool mu defoon ko le 22 août 2021 war koo tollanti le 14 août 2022 mu tëju ay weer tëju ay fan tëju ay waxtu ngir bind ko ba mu àgg mool ko ba mu rafet ñu jàpp dat ba bis ba jot mu des ay waxtu des ay minute mu war koo jébbal sëriñ bi yàlla ñëw ak dogalam ngir garab gi mu jëmbatoon daan ko suuxat daan ko toppatoo ba mu màgg mu am ay ker génn ay xobam wala keral aw askanam yàlla ñëw ak dogalam xañ ñu garab googu naqar ak tiis gana siñu xalam demoon na bay neex bu mu ko dog meew mu woyoon ma tuuru na bàyyi daan loo tëdd yàgg nekkul mel ni mu bari comme que yàlla dogal na ni kaamil bi àgg na ak nooru daarayni bi daanaka mën nañu taw feexe na te ñu bëgg suuri siyaar ba incha allahu rabbi astaghfirullah bii mooy xasida ak astaghfirullah bii moom lañ bëgg a bind si suuri siyaar bi limu Tuuba maanaam 28 xibaar ba siiw mbooloo mi tas yuuxu yi ñii di daal ñii di ñëw ku nekk di làmbatu mel ni dangaa nekk guddi gu ba setagul àdduna bi di waaj a tukki sa kaw ngir ñaari banqaas ñoo fàqoo ci garabu fondation Soppe Serigne Saliou bàyyi daan lu maam Thierno Niang ñàkk nañ leen dootuñu leen gisati fii ci dunya waaye nag xel na ci daal ngir fu mu amee ak ni mu amee moo tax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou yëkkati ay kàddoom ni xandoor bu deewee ci waar wàcc na xandoor bu dammee ca waar wa wàcc na nee na mi ngi ñaan ñun ñëpp bu ñuy damm ñu damm ca waar bàyyi daal maam Thierno Niang tëdd leen ngeen nelaw seen ginnaaw rafet na seen jëf rafet na seen liggéey set di leen ñaanal yàlla na leen buur yàlla yërëm tàbbal leen àjjana ya gën a kawe ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. waaw kenn du yéen
waaw liggéey baa ngi noonu jaa ngeen jëf lépp yéen waaw yal na leen Sëriñ Tuubaa taxaw waaw yal na sëriñ musal si saytaane musal si cat làmmiñ lépp luy dog doomu aadama sëriñ bi sàmm leen aar leen